rapport ak li nga xam ne mooy. non c'est bon baax na rek baax na donc Tata Mimi comme ni ko ñëpp di waxee alors ñu gis ngeen wàcc en masse ci li nga xamante ne nii moom mooy marche pacifique bi fii ci terrain HLM bu Grand Yoff tey yaakaar naa ni yëf yi dafa gën a compliqué li tax mu gën a compliqué mooy que ni dañ doon wax ne li nga xamante ne nii moom mooy élection yi na ko le président jàpp tey jàppul datu élection waaye da ci yokk li nga xam ne moom mooy. président Macky Sall moom non question bi moom jarul muy gudd président Macky Sall li mu war a def mooy dem. li mu war a def mooy dem. voilà ay interview ak ay dañu sonn c'est-à-dire sénégalais yi ils veulent tourner la page du président Macky Sall. 2 avril moom ci boppam wax na ko nekkatul président du Sénégal loolu kenn werantewu ko loolu moom loolu la war a xam mais bi mu ci teg waaye amu ci yoon yow da ngay moom dafa war a dem. mandat am jeex na 2 avril il s'en va la mu war a def mooy organiser élection avant muy dem mais man sama gëm-gëm mooy du ko def donc foog mobilisation bi ñu continuer ko bés bu ne moom bu sonul ñun duñu sonn parce que réew mi ñoo ko moom mooy dem bàyyi ñu fi le Sénégal est éternel moom mooy dem bàyyi ñu fi moom ci démocratie la jaar ba falu bëgg a salfaañe démocratie bi voilà buy dem le 2 avril moom sax fas yéenewul dem man loolooy suma conviction fas yéenewul dem mais dafay dem dafa war a dem yoon mayu ko mu toog sénégalais yi mayuñ ko mu toog communauté internationale mayuñ ko ñu toog fi ñu toll nii musuñoo gis président boo xam ne communauté internationale bi dans son ensemble dañu ko jël tege ko ne parce que dafa salfaañe yoon du benn yoon du ñaari yoon reporter ay élections à 10 heures avant ouverture campagne mosoo ko gis fenn ci àddina musaam voilà ak lu Ismaïla Madior Fall mës a wax loolu mësta am fenn kon ñun dañu war a taxaw mobiliser wu ak tous les cadres société civile F24 les candidats ku ci nekk Sénégal yëpp les citoyens parce que ñi ñëw ñëpp ay citoyens lañu yéen seen wàll jël ngeen seen wàll yéen tamit la presse ba ñu retirer ay licence tëj xamuñu ñaata journaliste il faut que le président Macky Sall ñu tourner sa page ñu dem élection sénégalais yi tànn candidat bi nga xam ne moo leen neex mu jiite Sénégal candidat boobu nag bu yegsee plus jamais ça lii dootul amati ba faaw ba ilaa yow mi din li ñu bëgg mooy Sénégal tegu ci yoon démocratie bi ku nekk ñu jox la sa ax opposition ñu jox la sa ax voilà dem citoyens yi ñu jox leen seen ax ñu bañ aussi di leen violenter buñ leen jàppee voilà 500 et quelques la ñu libéré mais bari na encore ñu fa des ak Pape Ngagne mi nga xam ne Pape Ngagne Demba mi nga xam ne yokkaat nañ ko ci donc loolu lañ bëgg mu jeex ci Sénégal moo tax du ñu tay ci mobilisation bi du ñu tay ci voilà lu ñu war a def nu def ko pour défendre suñu démocratie. mais moo dugal Sénégal ci guuta bu organiser woon élection yi le 25 Sénégal du nekk ci guuta moom moo dugal Sénégal ci guuta ki dugal Sénégal ci guuta du moom moo ko ciy génne loolay wax ji lii yëpp moo ko indi 4 morts la ñu wax ñeenti xale yu seen bakkan rot bu fekkoon ne am na élection organiser nañ élection le 25 kon xale yooyu amaana ñu ngi fi yàlla ay dogal nag mais moom mooy l'origine du problème kon moom na taxaw moom le 2 mënatu la nekk président fini c'est terminé léegi na bàyyi ñu dem élection ci diggante bi waaye man li ma gëm mooy du ko def du joxe datu élection kon conseil constitutionnel moo war a joxe date élection avant le 2 avril ñu def suñu élection choisir suñu candidat moom mu dem maa ngi masawu aussi vraiment famille yu ñi nga xam ne seen bakkan rot na fi yokk ci li nga xam ne kenn xamul nu mu toll ci ñu dee mais di exercer ce droit démocratique parce que dafa nekk ci constitution ba dee fekk la ci looloo war a jeex Sénégal ñi ko def nag aussi mënuñoo rek parce que ñu ngi wax waxu amnistie président Macky Sall boppam lay sóor ci amnistie bi loolu du cëram moom li cëram tey mooy mu organiser élection waaye bëgg ko conseil constitutionnel ñu joxe date sénégalais yi nañu mobiliser ñoom ñëpp génn mag ndaw xale màgget ku ne pour que ñu am suñu datu élection continuer suñu cheminement démocratique jërëjëf. dernière question s'il vous plaît comme yow gis nga ne exactement du def li nga xamante ne nii moom mooy dem comme nee nga du dem. li mu def mooy dem te du dem. waaw moom exactement lan la bëgg kon. mais li ma bëgg xamuñu ko sonal ñu parce que li ñu bëgg man mooy mu organiser élection président Macky Sall dama jàpp ne tiitaangee ko jàpp fi ñu toll nii tiitaangee ko jàpp qu'est-ce qui va se passer su ma demee ak yu ni mel waaye loolu béy wéy na mbuus li tax muy sedd tuuti ci moom mooy mu fexe ba ñu dem élection xale yii yëpp moo leen tax a jóg
parce que ñoom dañu bëgg espoir après lii dañu bëgg espoir bàyyi jël gaal yi voilà ak ñuy manifester ñu leen di rey loolu mooy jeex loolay dak incha allah donc loolu la li mu bëgg moom mënu la nekk toog la bëgg loolu mënu la nekk monsieur le président de la république wax nga 3e mandat ñu ne la du fii ay nit dee ci ñu dem élection nga toog ba dernier moment nga reporter élection yi conseil constitutionnel ne la du fii kon nga xam ne mais vraiment jeex na nañ organiser élection dem bugg ko organiser conseil constitutionnel na wax date waaye ñun tous les jours dinañu jóg kattan bi ñu am dinañu ko ci def pour que ñu dem élection xale yi am avenir incha allah.